bin demé duggu frontière mo tay nari den nañu do len fi duggu ndax té amo len droit pour ñun ñu jël len di len yobbu ndax nous sommes 83 personnes ben pirogue 83 personnes binu yalla dimbalé ñu retourner biñu retourner lan dajé France 2 ci frontière bi ñu nañu yeen lo len def fi ak nombre bi ñu ne ka ñun day dañu repatrier dañu japp ci gën sañu nu Maroc marocain yi jëlat nu yam ci auto amine frontière ñu dox digënté Maroc ak Mauritanie biñu démé bu fofu nar yi na duñ fi duggu ñu retourner wat yalla dajé lañu France 2 ci frontière bi ñu filmé nu def ko en direct ñu ko defé en direct ñepp gis ko aduna bi yépp sétane ko dal nit ay borom yi nit ñi ci yam téléphoné Maroc direct biñu téléphoné Mohamed ci roi bi wax ko lolu ñom ñi dawalat ay auto né boy yi nek frontière bu neen leen fa bayyi ci guddigi lan ñu jël ci fofu ak ay auto yu waat ñu bir Maroc biñu yobbo Maroc ñu nek ci ay conditions yu baax Abdoulaye Wade jot affaire bi onu téléphone fofu direct né na leen yonne avion yalla dimbalé ñu yonne avion ñu di bisi mais liñ dund fofu do ma adam mënu ko wax nit parce que lu metti lañ dund fofu dimbalal suñu borom nak mo ñu andi fi tiaray dafa dess ci geey ci ay jeune kenn xamul numu toll nit manu la wax ñaata la man sama mag mo bokkal bay dess na ci sama rakka mo bokkal bay dess na ci gal gi ma yegoon mak sama mag mo bokkal nday bay ñoo ci nekkoon mais yalla dimbal ñu ñepp ñew mais nak li ci dé kenn xamul nit man ñun manu ñu ka tok ci diko wax liñ ci ñak ci ay doomu adam té amul ben ndariñ bo xamanteni rek depuis 2006 amul ben lu dugg ciaray lo xamanteni ñun jeune ñi gis nan ka amul du dara du financement du deureum bo xamanteni rek mas nañ ko tek suñu loxo lu dul ay wax yi kasse kon nak bu fu waxu kay bi nekké fu ñu wara mëna waxé war na no mëna ñëw taxaw wax ñun ñu ngeek suñu keuyit yépp ak yalla dimbal nañu am nañ ko am nañ recipice am nañ lepp mais nak amul dara benn dimbal bo xamanteni rek jeune ciaray mas nañ ko jox man may sen trésorier té xana bu dé lu dugg ci association bi trésorier bi dina ko gis mais man trésorier bi mom gisaguma dara té lu né nak dugg na fa ciaray lu nek dugg na fa mais ñun gisunu ko ay visa ñew na fi bi visa yi commencé am 3 personnes la suñu association bi am yu ci dem mais à part ça gisatuñ ci dara amna ci nak ñet nit ñoo xamanteni do ko non ci association bi on nañ leen dem nan ñu ngi Espagne commencé liggéey depuis 2006 nak gisatuñ dara ñun ay financement dara wa kon nak immigration bi ni wax ñi nga xamanteni ñom ñoo mom immigration té demone ci gal yi doon ci dund ci lo xamanteni kenn daju gas ñom luñ ci wara am rek muy seen ak nan leen ko yëkëti jox leen ko ñu bokk ak ak seen ak jabot dati ñun am nañ ñoo xamanteni ñom ñoma andalon ci gal yi seen dooma ngi fi di jang amuñu kenn ku leen fayal dañu mujjë gënë école yi wa amna ñun andalon ñoo xamanteni ba tay gi manu no tax sax tok liggéey ndax bo leen gis sax do leen tek nit ndax and ak sax mag wala sa rak mu dé ci say tank nga yëkëti ga sanni ka ci ndox mi lolu lu ko gëna metti amul and ak sa xarit bo xamanteni da ngay xey di gis ay doomam yeena andom mu tedd sa kaw ba faatu nga yëkëti ko duggal ci ndox mi lolu lu ko gëna metti amul dañu bëgg nak ñun repatrier yi nga xamanteni ñoo jige won Maroc depuis 2006 lepp lo xamanteni muy suñu wër lay lu xamanteni lu war la lu war mëna ñëw ci ñun rek nañ ko yëkëti jox ñu ko merci beaucoup.